sànq maa ngi lay dégg nga ne xaw ngaa tardé woo de ndax guddi yonent bi kenn du ko guddal te ñu tàkkusaan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mbooloo mi toog buñ la joxoon ay milliards wallahi azim fay ñu la xanaa ñoom ñu mën la ñaanal rek yal na yàlla guddal sa fan yàlla wéral sa cër te nga xam ne ñun ñooy soppay taaxa alayhi salaatu wasalaam di sàkku ci yéen tamit ñaan ndax ay xale doon nañu dara kenn amagu fi 30 ans ba ci man mi ak ñoom ngeen ñaanal ñu yàlla bu baax suñu yaay jazakumullahu anna xayran affaire bi neex na bu bëgg a dee de macha allah tabala yi moom xam naa ni ñu naan ñu mënul yëngal tànk rek yëngal mbagg macha allah. Adja Marie madame Ndiaye chéri Ousmane Ndiaye sama chéri koko dalal ak jàmm macha allah mu nga jóge ba Kër Massar fi la dëkkoon ci cité bi mais yàlla xéewale ko moom it dëkkuwaayu boppam ndax cité bi nee ñu nekkoon ay parental tey am na ci lu nekk am na ci ay ministre am na ci ay député am na ci vraiment loolu sant yàlla la yàlla barke bi yàgg biye màkk yi bëri na fi néew na si ñoom koo xam ne demoo ziyaare ji Seydina Muhammad moo xam umra la wala moo xam aj la léegi sax suñu demee suñu doom yi la ñuy àndal ci umra yi ak ci aj gi loolu yëpp nag sant yàlla la jàkk ji itam macha allah taala imam ñaabali yal na yàlla may ko gudd fan mu nekk imam bu lewet imam bu baax ak ñi nga xam ne ñooy ay naaybaam ak waa école arabe bi ak waa daara ji ak jigéen ñi nga xam ne nag ñooy saytu hygiène jàkk ji bu gàmmu ñëwee ñu defaat ngénte wax dëgg yàlla bi ñu jàppee ba tey bàyyi wuñu te loolu la waa ndax yàlla dafa ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin diine l'islam amul retraite da ngay jaamu yàlla rek di jaamu yàlla ba keroog bés bu rafet ñëw bés buy ñëw nag yàlla na fekk mu nekk suñu première bés jërëjëf waa tabala yi neex na suñu doom ji doon tëgg ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu doom yi ahlu taaxa macha allah taala woo yi neex na tabala yi neex na man moom maag yéen maay seen fan si numéro 1 macha allah xam naa beneen yoon dinañ gën a yaatal gën a kii ngeen bàyyi seen numéro téléphone après incha allah taala bu ñu amee yu mel nii ñu mën di leen ko waxal parce que itam ku nekk kullu hizbin bimaa ladayhim farihun ku nekk ak li lay yëngal ñun tamit lii rek lañu am te ñoom tamit ndeysaan lu ñu amit dañ koy yóbbul seeni waajur rek xale yi Sénégal koo gis mu ngi naan damaa bëgg a am dara ba teral sama waajur luñ fi jóglee moo xam tàggkatu yonent bi lañu moo xam conférencier yi lañu lu ñu am dañu koy yóbbul seeni waajur rek ak seeni soxna kon def ci la te tey su fi sama patron woote woon gis ngeen bërki démb bi mu wootee arena moom Youssou Ndour gis ngeen na mu fees gis ngeen démb man heure bi démb maa ngi ci benn xew boo xam ne sama benn mbokk bu jóge Amérique moo ko doon xew daanaka woykat ba fa nekkoon saagam ba feesoon na dell xam naa lu mu tuuti 2 millions wala 3 millions jëlee na ko fa kon ñiy tagg nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu dajalee ba dajale sa xëj na li ma Mouhamed waxoon li mu gënee nekk xale ma ñu dugg si oto bi may saraxe may wër di wër su ma yëkkatee billet 10 000 dugalaat ma yëkkati 5 000 dugalaat yëkkati waat billet 2500 dugal ba gis 500 saraxe ko ak weccet bi ma yoroon mu ne ma xanaa weccet mooy dem àjjana billet yu mag yi dem safara ma ne ko lu tax nga wax loolu mu ne dama gis yéen bu ngeen di saraxe rek weccet yi ngeen di saraxe mu ko doom lii mooy jëndi ceeb yaag diwlin yi ca kër ga mu ne du loo ne loo jox yàlla daf la koy dubleel ma ne ko mooy dëgg sax de waaye rek
diine moo mel noonu moo tax yonent bi doon wax bada islam xariban wa sa yawudu xariban kama bada fa tuuba li ghuraba maa ngi wax ne l'islam bi muy commencé lu tumuranke la woon bu demee itam aaxiru zaman day gën a tumuranke fi mu nekk islam day dem di freñtuku ba dara dootu ci desati ci tumuranke lañu lay mujj gis nga tey képp ku fi bëgg a dund l'islam kese bu wér am nga problème ci lépp nag waaye tey bu doon seytaane ala inna hizballahi la ko ba muflihun maa ngi nuyu sama doom Adja Fatou Tay doomu Adja Fatou Kayra mu nga nee toog Cheikh Mourtada Seck mu nga nee toog si ginnaaw jàngi woon Égypte ba ñëw moom it fii la waroon toog sama wet waaye moom doomu Adja Fatou Kayra la Fatou Kayra xam ngeen li mu taxawu ci daayira bi li mu jàngale ci koñ bi xam naa lii sax da koo yëgoon ne bu ko yëgoon dina jóge Mbuur ñëw ndax léegi yaayam moo xaw a mage mu féeteeg moom Mbuur di nit ku baax nit ku am diine man dama koy wax ne ko man yow yaay sama sëriñ moom soxna Fatou Kayra kii nag doomam la Mortala jógal ñu gis na waaw moom Égypte la jàng dafa ñëw indi ay lijaasam macha allah taala bëri xam-xam nag di gëstu nekk baaxis bu mag chercheur bu mag a mag la waaw mais ñoom xale yi rek xam nga ñoom ak professeur Mohamed ñoom bu ñu jàngi jee ba ñëw dañuy préféré làqatu rek moo tax ma ne leen il faut ngeen di génn nag ndax ñun mënatuñu ñun fi mu nekk màgget nañu ba pare xam nga man léegi man wax dëgg yàlla màgget naa mënatuma dara màkka suñuy dem léegi suñu demee di def Safa ak Marwa ma wut kii chariot ne leen pousse leen ma ñoo waa meer ne yow tamit man leen yee 7 kilomètres yi mënatuma ko te loo xam ne da nga doon dem daw fajar midi nga dem yóbbu pèlerin yi tàkkusaan nga dem timis daan nga def presque 5 fois tawaaf nga xam ne yàlla mayewul dara lépp daf ko able rek daf koy nangu wéra di gaa ngi ñëw li waxkat bi waxoon suñu ñaar yi ñett na suñu la ñu sori woon jege nañu bët yi neexatul macha allah taala te loolu la min daa bi fin xuuba min daa di xuubatin doo sa rek ci néew doole la ñuy tàmbalee ci la ñuy delluwaat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nekk xam na ne 63 ans kese la dund juróom benn fukki at ak ñett ñun ñii ñëpp tey ñu ëpp si ñun weesu nañu juróom benn fukki at ak ñett kon nag loolu bénéfice la te lépp nag nekkoon lu mettee metti nee naa lépp lu ñuy def lu metti rek boo ko nattee ci moom dund na ko bu dee yaay ju dee am na ko bu dee doom yu dee am na ko doomam yëpp suul na leen avant muy génn àdduna bu dee xiif daana toog 3 mois ci ndu tàkk këram moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee jabar yu génn àdduna Khadija ak suñu baay taxam boobu Abu Talib ñoom ñoo génnandoo àdduna ci benn semaine te ñooñu ñoo ko doon protéger ndax bi mu ñëwee ne yàllaa ma yónni rek dañ ko ne yàlla bu doon yónni du yow lay yónni mu metti lool mooy amul husni bi ci la ko nag yàlla faye woon li xew ci weer wii muy weeru rajab ñu ne rabiul awwal la muy rajaan bi yàlla jële ko màkk yóbbu ko ci ay bërëb yoo xam ne yonti yàlla Moussa gis ngeen na mu ca meloon mais yonti yàlla Moussa moo ko sàkku borom bi yàlla daal di koy yéege fekk jaamu na ko wut na ko ñeent fukki at yonent bi dafa tëdd rek ñii ne néegu Ummu Haani la ñu ne déedéet ñii ne ci xijru Ismaayila foofu la tëddoon di noppalu après julli gee après gee daal comme noonu ñu doon jullee ndax boobu julli wàccagul woon mais am na façon buñ doon jaamoo yàlla mais di ko jaamoo yàlla ci façon bu doy waar boo xam ne 313 yàlla ñoo nekkoon ca Kaaba ga yàllay taw yàllay problème yàllay wut jëkkër yàllay wut jabar yàllay wut tool yu naat yàllay commerce façon yàlla bu nekk Seydina Omar nee na moom yàlla amoon na doon na tukki defar benn yàllaam mais yàlla bi nag ci tàndarma la ko defee loolu mu dem nag tukki bi mujj sonn daal li mu yore woon yëpp ci lekk jeex Seydina Omar nee na ma jékki-jékki puqati benn loxo yàlla bi jëfandikoo jékki-jékki waat puqati waat benn loxo yàlla bi ba si yàgg ma dagg ñaari tànku yàlla bi jëfandikoo ndax yàlla ji tàndarma laa ko tabaxee woon ak lem nee na ñu toogaat ba si yàgg bopp beeg dënn bi des ba ma xiif ba sonalee ma lump ko lekk yàlla ji ba mu jeex xam nga yàlla jooy lekk nag wax dëgg yàlla moo tax bi mu tuubee nee na loolu bokk na si lu ko saa yu ko xalaatee il faut que mu ree li ko gën a naqari ci àdduna nag mooy jour bi mu amee doom bu jigéen mu dem ba mat a sëy mu ànd ak moom ne ko nañ dem ma yóbbu la say kër bàjjen nga nuyoo ji nee na ñu dem ba ci digg désert bi mu gas ba mu xóot daal di ko ci bëmax suul ko maasale ko ndax boobu loolu moo xewoon
boo yaree sa doom bu jigéen ba mu màgg da nga koy pour aar ko ñoom lañ ci jublu woon moom Seydina Omar def na loolu pourtant dem na ba nekk xalifa ci kaw suuf nekk xalifatullahi alal ardi nekk saari xulafaa ur rachidin nekk ñaareel koo xam ne moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk si ñi nga xam ne su yonent bi waxoon moom mu wax yenn saa yi ñu xëccoo ci kàddu yàlla ñëw wàcc ànd ak moom. waaw ñi dafa am ñuy wax fii ñoom laay déglu bañ pare. déglu. ku dee kooku day wuy téléphone moom la ñuy xaar bu paree rek wax lu waaw pare na waa kay jërëjëf mu ne bés boobu saa yu ma ko xalaatee rek sama àdduna tukki kon ñun ñi fi nekk ñëpp amul si ñun ku def bàkkaar bu toll noonu wala boog bëriwul kon nag ndekete nit amul lu muy def te bu tuubee yàlla du ko baal Seydina Omar dem na ba bu dee tëll seytaane ne tëll seytaane day daw bokk na si li nga xam ne sax boo demee tey fi ñu ko denc moog yonent bi sallallahu alayhi ci maqsuura bi ñoom ñett ñoo fa tëdd ji Seydina Muhammad la ñu tëral fii ci kanam teg Seydina Abi Bakrin Siddiq teg ko bam Seydina Omar néegu yaa Aysa fees xam nga néeg bi ñu suul ñetti nit mu fees néeg ba rëyul woon foofu la amoon ci biir maqsuura bi mu nekk jardin si biir àjjana tey yow mun ngay dund ne dugg nga àjjana mooy saa yoo demee Madinatul Munawwara ziyaar yonent bi ne ko assalaamu alayka ya rasulallah assalaamu alayka ya xayra xalqillah assalaamu alayka ya man arsalahu rahmatan lil alamin tagg ko yow maa ngi lay nuyu yow mi yàlla yónni yow mi nga xam ne dañ lay yónni ngir yërëm ñu yow mi nga xam ne yaay gën yu mbindeef tagg ko ba pare nee na amul ku may nuyu su dul yàlla delloo na ma sama ruu ma fay la xoolal ngay dund di laal sa yaram nga yëg ko tudd ne man maa ngi tudd nangam nga dem nga dugg ci biir àjjana mu wóor la ne yow fii nga nekk àjjana la ndax ñu ngi ko fa mentionné soo ñëwee ci fiñ ko suul ak fi mu doon taxaw di xutba ñu ngi ci bind maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna sallallahu alayhi wa sallam kenn du Seydina Muhammad bàyyi Fatima ak Roqaya ko koy soom wallahi lawlaahu ma kaana لولاه ما كان مولاي مبتسما دنيا اخرى به كل خد افتخار قد كان نورا ولا لون ولا حلم ولا ثمر به الى ما خذوه ولا جنان ولا نار جهيم ولا فرس ولا فرس ولا حب خد انتصبت ولا جبال ولا بر ولا صجر ولا رياح جرت بها رياح ولا دواب ولا انس
macha allah lii xorom la ci neex na yàlla na yàlla wéral baat bi yàlla may leen fan bu gudd bàyyi leen fi ndax yéen a tax siira fayul lu mag ñu bind rek yéen a tax ñun ñëpp ñu mokkal ko ndax woy yi yàlla na leen yàlla bàyyi suñu kanam vraiment Sénégal am na lu ñu am loo xam ne dañ cee war a sant yàlla fi ma toll woon mooy ne Seydina Omar kilifa gu toll ni moom def ay bàkkaar اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة وبعثه اللهم مقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا يالنا يالا فاج aaju yépp képp ku fi indi wéradi yal na la yàlla defal shifa képp ku fi indi loo xam lu la jaaxal ci sa xol ak sa njaboot yal na ko yàlla teggi ci barke tànt bi képp koo xam ne yaa ngi am bànneex yal na ko yàlla saxal ba ñu dund ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di tànt bi naan suñuy maam ñoo fi taxawaloon soppe rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama nee naa leen bàkkaar bu yàlla dul baal amul sëgam Seydina Omar la baal loolu ba isal mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat ëllëg yàlla dina laaj jigéen ñooñu ngeen doon suul moo tax ñun jigéen ñi mënuñoo fay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax bu dul woon moom ba tey ñun ñi ku juddu nekk jigéen say parents bu leen neexee ñu gas la suul la fekk ngay dund loolu suñu Muhammad Seydina Muhammad ni ñu sopp moo ñu ci jëlee sëy amul woon àpp ngay takk téeméeri jigéen sa papa day dee nga doonu caaya doonu xaftaan doonu mbaxana doon naale ay dàll doon naale jeeg loolu lañ doon juuge jeeg yi tamit nga tànn say wujju yaay nga takk leen ñu nekk say soxna loolu yëpp diine lislaam bu miiraas jotoon jigéen du am dara jabar du am dara loolu yëpp lislaam moo ko fi indiwaat yàlla wax ne innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati ila axiril aaya lislaam itam moo fi indi man amila salihan min zakarin aw untha fa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayibatan wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yaamaluun ku def lu baax moo xam góor nga moo xam jigéen la yàlla nee na dinaa la fay loolu lislaam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko pele deel kon nag ñun jigéen ñi war nañoo gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla war nañoo gën a góorgóorlu ci yar njaboot gi ci diine lislaam alhamdulilah nee naa fii ñi fi toog ñi tey ñu bëri tey seeni sët ñoo fi yore seeni jabar waxuma seeni doom mais seeni sët sax kon nag yàlla may nañu yar nañu njaboot gi nee naa cité bii HLM Grand Yoff lu nekk judd na fi ministre am na fi député am na fi ay médecin am na fi ay avocat am na fi couche bu nekk ay chef ay kilifa diine ay aima lépp juddoo na fi ci koñ bi tey ñu ngi fi ñun ñaanal leen fan bu gudd ak wér gi yaram di wax ne vraiment li duuf ci nag bi yëpp xëjandoowul ci cin bi xam nga ñu ngi jëm ci Kazu Rajab bi mun al isra wal mi'raj muy tukki bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tukki woon jógee Makka jaar Madinatul Munawwara jaar Baytul Maqdis jóge fa dem juróom-ñaari asamaan dem ba kër yàlla ba digganteem ak yàlla qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa digganteem ak yàlla tollowul man ak làmp bi mu toog yàlla di wax ak moom yàlla nag la mu wax ak moom daf ñu koo nëbb ndax dafa ne fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa déeyoo naag moom loo xam ne man ak sama jaam bi rek ñun ñaar ñoo ko xam léeg-léeg nag ci sama bëri solo may xalaat lan la léeg-léeg ma ne xam naa mooy bu ñu deewee ñun ñëpp dañuy dem àjjana xam naa loolu la woon rek te nuru na dëgg parce que yonent bi nee na képp ku musa wax laa ilaha illallah doonte benn yoon la doo mujj safara doo musa dugg safara te xanaa ñun nag weesu nañu loolu ndax ñu ngi julli juróom ñu ngi génne azaka ñu ngi woor weeru koor ñu ngi aji màkk ci ñi ko mën ñu ngi respecté suñu ay waajur ñu ngi kennal yàlla borom bi subhanahu wa taala kon mun nañu am yaakaar ne ñun ñi ñëpp dinañ dem àjjana problème bi kay mooy ban àjjana la ñuy dem ndax ñiy jàng alquran soxna Xadi Jaxate Adja Xadi Jaxate anamu dafa dem
mu ngi nii toog ñoo àndoon màkk li may wax yëpp seede nga ko soxna Umu Xayri Seck moom it si délégation bi la bokk war a teewal fi soxna Absa Seck Tadar Fall Adja Tadar sama sopp boobu nga xam ne daf ma bëgg rek ndeysaan Mortal Seck sama doom mu ngi nii toog moom sax xam nga ne tey bu déwénee yéenay def conférence bi ak Mouhamed man moom damay toog fee di seetaan macha allahu taala ñoom ñëpp ñu ànd ak man waa HLM Grand Yoff 3e tra Adja Maymouna Ndiaye ngi nii toog maam Fama Adama Gueye ñi ñëpp ñoo àndoon mag macha allahu taala ñoom Ndeye Khady Si mu ngi nii toog madame Si Touba Ndiaye Aminata Mbaye ana Aïssatou Wade Adja Marie jóge ba ni ma ko waxee woon ñëpp rek ngir taataan yiw bi nga xam ne moo fi nekk fii ku fi jóge lépp loo fi am ci soxla yàlla na ko yàlla faj ndax malaaka yi ñu ngi ñu wër malaaka yaa ngi ñu wër ñu ngi yéeg ci kaw di wàccaat yàlla ne leen lu xew HLM Grand Yoff ñu ne ko sa soppe yi de soppe Seydina Muhammad yi ñoo woote ñu ne lan lañu woote ñu ne xanaa rek di waxtaane say mbir di waxtaane mbiru seen soppe bi te yonent bi tëdd na ca rawdoom boobu fi mu tëdd tey fa la doon toog nee naa su julli woon fajar ba pare du ñibbi day toog ba jant bi génn ba mu julli suruq ci lay soog a delluwaat ci kër ga ndékki wala mu nuyoo ji wala mu dem baqi al arqad fa ñuy suul ñu ngi fay suul ba léegi ba tey nii boo demee léegi dina fekk ñu julli gee ba pare di denc ay nit ca temps wu yonent ba léegi 1400 ñu ngi leen 47 junni ak juróom-ñaar téeméeri at ba léegi ñu ngi fay denc parce que ñu fa denc rek àjjana ngay jëm directement yàlla nañu yàlla boole si ñuy dem àjjana waaw man nag dama am problème ndax dama doon wax yàlla man daal man bu ma amee 63 ans rek vraiment doy na ndax wax dëgg yàlla atu yonent bi ku ko am loo fiy defati waaye léegi te booba damaa nekk xale léegi nag ba ma amee 60 ans ba tey damaa am problème ndax 3 ans yi bu ñëwee te man wax dëgg yàlla procès yi dara sotteegul yàlla wax dëgg yàlla ñaanal leen ma mu baal ma rek xam ne li ma koy wax damaa def foog ne rek 63 ans yi du gaaw a ñëw léegi nag man daal jaaxle ndax man daal yàlla loolu damaa nekkoon xale rek di ko ñaan léegi nee na ko rek na ma fi bàyyi ba si kanam a kanam 63 ans yi daal nekk di bëriwul man dama foog 63 ans day fekk ma màgget ba dootuma mën a taxawati nekk 63 ans moom léegi xaw ma at ba see gaaw xaw ma balaa moo am quelque kii gis nga bu ñu jullee timis sax léegi rek dee jot na booy tëdd bala ngaa wëlbatiku nga déggaat salaatu xayrun mina nawm te gis nga bu ñuy noddu da ngay noppi bu yemee ci hayya alal falaax nga ne laa hawla wala quwwata illa billahi ñetti yoon su paree nga wax ñaan bi ma ñaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku koy def ëllëg di nga bokk si ñu muy bokkal ca wasila ca àjjanaam ju mag xam nga ñun mënuñoo liggéey lu ñu yóbbu foofu waaye yonent bi ba mu tëddee sa place boobu toog waa ji ñëw xam naa Tiwaawan la jóge wala Tuubaa moom daal du nitu Ndakaaru daal di ñëw rek daal ni ko yow mi yàlla yónni kañ nga saa di taxaw fekk wax nañu affaire àjjana ba xol bi tooy yonent bi ne ko waa sëriñ bi loo ko waajale lu ma koy waajale xanaa bëgg la rek mu ne ko yow yaa ki nga bëgg anta maa man ahbabta fil janna yaa ki nga bëgg yéenay bokk wàccuwaayu àjjana ëllëg ñun nag bu ko suñu ay julli matewul suñu njàngum alquran matewu ko ndax kat kaay leen ma wax la ay la yéwén na bi leen ci alquran bi de gis nga bu alaxira taxawee ba ñu kii dañuy teg ascenseur bi ñu daal ne aywa bisimilah aywa ana waa soppe rasulullah ñu daal di ñëw dugg ñu daal ne aywa bisimilah rahmaani rahim ñu commencé tari Adja Fatta ñu commencé alhamdulilahi rabbil alamin ñoom Adja Aïda Diallo ñoom Adja Khady Coulibaly ñoom ñëpp waa cité bi ñëpp ñu daal dugg waa HLM Grand Yoff première tranche deuxième tranche ñu daal ne Fatiha ñu tari ascenseur bi avancé ñu ne qul a'udhu bi rabbin nas ñu tari qul a'udhu bi rabbil falaq ñu tari Ikhlas tabat yada iza jaa qul ya ayyuhal kafiruna inna a'taynaka ascenseur bi di dem ñu yem qul ya ayyuhal kafiruna nag am ñu naan boobu saar de ba may dem Màkka xaw ma laa ko jàngoon xaw ma lakum diinakum laa aabudu maataab wala ascenseur bi taxaw ñu ubbi bunt bi ne la jippo fii ngay yem nga dem premier étage ñeneen ñi daal di góorgóorlu waat demaat ba isa zulzilati ñi dem ba alam nasara tijaan yëpp moom mbokkal nañu alam nasara ak ayatul kursi ak faatiha ixlaas ndax ñoom loolu bu ñu wirdee ba pare moo tax ñu daal di dem am na yatasaaluuna ascenseur bi taxaw
ñu dem qad sami allahu ascenseur bi taxaw ñu dem yaasin xam naa waa Sénégal yu bëri moom foofu la ñuy wàcce ñu dem kaaf haaye ayin sad suratul kahf ascenseur bi wàcce waat suratul kahf boo ko jàngee ajjuma ba ajjuma bi dellu si moo lay aar di la sàmm boo ci génnee àdduna si diggante bi yaa ngay yeewu jeeg waa ashabul kahf alquran jar na jàng de ñu continuer ba suratu Maryam ku bëgg nag fa yonent bi dëkk Firdawsa nga egg fa da ngay jëm ba Baqara bu dee nag dem nga ba Baqara ascenseur bi dem ba Baqara yonent bi wàcc na من فقير ومطيع صائر الباري ورحمة الله كل الخلق قد واسعت ليس من فقير ومطيع صائر الباري خاتمت ربي ختام فقير ومسكين ومنخسر ما فتاك خيرك في طيبين أوطار فقير ومسكين ومنخسر ما فتاك خيرك في طيبين ومسكين ومنخسر واحتاج خيرك في طيبين أوطار فقير ومسكين ومنخسر واحتاج خيرك في طيبين أوطار صلاة وتسليم على خبر من نوره نيل ما نلنا من أنوار أزكى صلاة وتسليم على خبر من نوره نيل ما نلنا bëgg yonent bi may nañu moo tax doon la wax ne kullu naas yadxuluna al-jannata ila man aba qaala wa man yaba ya rasulallah qaala man ataani daxala al-jannata wa man asaani faqad aba yéen ñëpp di ngeen ànd ak man dugg àjjana ba mu des ku bañ ñu ne kan mooy bañ ni du dugg àjjana mu ne ki nga xam ne daf maa mooy bëgg yonent bi nag du ñu koy tudd di sikkar ngay joxe xaalis bëgg yonent bi mooy nga teg sa tànk fi yonent bi tegoon tànkam nga koy roy nga xool nu mu doon jullee xool nu mu doon solo xool waa këram yu jigéen ñi ñu doon dunde
xool ni mu doon woore ay yaamul biit yi jeudi yi ak lundi yi ku feebarul dee ko woor les 13 lundi ak jeudi yi dee leen ko woor 13 14 15 de chaque mois dee leen ko woor ci ñu feebarul mooy ñi nga xam ne amuñu diabète amuñu tension xëy na seen santé may na leen ko waaye bañ a nekk rek am njaayeen wala séen su lundi jotee rek nga sëkk mu jàll xaar koor bu mag gi naan ñemewuma du ma ko gunge du ma ko teer ñi nga xam ne suñu doom yi ñu yore ci kër yi ak suñu sët yi ñu yore boru koor nañ leen di jàngal fay koor nañ leen di jàngal itam suñu njaboot gi nga xam ne am nañu tuuti nañu génne azaka ku denc xaalis ba mu am at 400 000 génne ci 1 million bu nekk 25 000 kese nga ciy génne azaka mooy raxas alal suñu doom yi jigéen ñi ñu jàngal leen muuraay jàngal leen sangu set ñu gisee mbaax di leen jàngal nu ñuy sole dàll ka tànku ndeyjoor la ñuy sole dàll tànku càmmoñ la ñuy sumee yonent bi lépp lu mu doon def ci ndeyjoor la koy commencé bu ñuy lekk ndeyjoor mun nañoo lekk mbooloo mun nañu lekk ci taabal mun nañu lekk kulu jami'an aw ashtatan mun nga lekk mbooloo bool mun nga lekk kii mais ku nekk na respecté lekk bi waaye léegi téléphone yi ñooy yaay yi ñooy bàjjen yi ñooy maam yi kër koo dem ku nekk yaa ngi sëgg sa téléphone waxtaan amatul lépp amatul conseil amatul famille bi ku nekk boo toogee même heure lekk sax soo amulee fulla ku nekk da ngay yore sa téléphone yi nag dëgg la am na lu muy jëriñ waaye am na lu bëri lu muy yàq groupe WhatsApp si am na lu muy defar mën na defar waaye paaka double tranche la mën na defit loo xam ne day yàq dëkk bi TikTok bi mu ngoog ku mel ni ñun ñi nga xam ne man dama siy soog a jot la man xaw ma woon nu ñu koy dem ak Instagram ak yooyu Facebook ci ngay nekk di seetaan lu ñor ak lu ñorul lu ñàkk xorom yu ñàkk fayda loo xam ne yow ku la ko def loo woon nga xam topp ay débat yoo xam ne amul bopp amul geen sa njaboot nga xale yi ku juddu tablette téléphone loolu tamit war nañ ko organiser xale yëpp pornographie ci tablette yi lañ koy jànge ak ci téléphone yi col ko yi gis nga xale yi extérieur ngay dem xale yi lu kii bi lekkul lu seen yi ñuy seetaan ci tablette bi seen poupée yooyu seen kii dessin animé yi ni ñuy lekkee nañuy lekkee ni ñuy waxee nañuy waxee ni ñuy tëbee nañuy tëbee da ngay dem gis koo xam ne këram xale bi comme dessin animé lu dessin animé bi du lekk du ko lekk lu dessin animé bi di tëb noonu la ñuy xoole yére yi moom la ñuy sol njuuma yi ma xam ñu ngi toog nii di ma déglu saag bu ñu ca gis ne la commandeel ma ko goutte bu ñu ca gis ne la commandeel ma ko loolu yëpp suñu manque de surveillance te yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne qu anfusakum wa ahlikum naara responsabilité bi itam yenn saa yi il faut que ñuy aar njaboot gi di leen jubbanti xale yi doo leen bàyyi rek ci li leen neex li ñu wax ne ku bàyyi sa doom si lu ko neex ëllëg mu jooy loola il faut que ñuy yar parce que ñoom yàlla ñu lañ leen dénk kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi ku nekk sàmm nga sàmm bu nekk yawmal qiyaamati dinañ la laaj lan nga sàmmee ko bala ñoo dem ci suñu borom yàlla ñu yàlla may fekke déwén maa ngi jégalu di balu àq ñëpp di baal àq ñëpp bu fekkee ne itam waxtaan wi demul ni mu waroon a demee wax dëgg yàlla yéene rek laa am ci yéen yemale wu ma leen nag leen la nag leen waa soppe Rasulullah ku ma ne leen ne moom laa leen yema leen ne waxuma ñooñu lu leen waxuma leen di am yéen yéenay sama number one yéenay samay xarit yéenay sama sopp te yàlla xam na ni ma ko waxee noonu laa ko gëm moo tax saa yu ma sama yaay fàttaay waxoon rek waaw kañ la ñuy kii man ko yaay nañu bàyyi léegi ay mag nañu bàyyi ba mu seet ndax tàngaay bi duñ ko mën te tey mu ngi nii tey macha allah buñ fi toogoon tey ba min bi sax kenn du jóg ndax dañoo namante woon yàlla nañu yàlla may fekke déwén yàlla nañu yàlla may ñu koy doxal di gërëm waa koñ bi invité yi ñëpp rek kontaan nañu si ñoom di gërëm suñu waykat tàggat Seydina Mohamed di gërëm waa Mani Fatima waaw tooguma la ki doon tagg yonante bi waa sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam man maay imam bu raatibu jumaa Arafat jumaa Arafat macha allah Arafat waaw pour wax ni rek ñoom ñii dafa am lu ñu ji bu ñu musoon jógee gàmm waaw bis ba bu dellu see waaw mu yàgg lool dëgg la fii si jàkka ji wallaay at yi rek laa ko fekkee lu jiitu loolu xasura bi ñuy def fii waaw ci ñoom day jaw waaw depuis booba ba léegi wallaay de sa ajaan moom mii daan naa ko animer ay conférence dëgg la asalem Grand Yoff fii waaw
ba ca garaayu ba ca fële foyer ba. foyer ba. dëgg la ba ca prison. dëgg la prison jigéen ñi. waaw dëgg la jërëjëf. yàlla fay na xayran. di wax di leen wax ni ñoom. waaw. ñun amuñu frontière ak ñoom. dëgg la dëgg la. lépp lu ñu yittewoo ci ñoom. waaw. ñoom jox nañ leen seen bopp. dëgg la lu yàgg dëgg la lu yàgg dëgg la te mooy lu yàgg lu baax. ànd bi dafa yàgg du tey loo xam ne dañu naan minimum 40 ans te am na mën na ko sax ëpp na ko. bi ñu commencé bi ñu tabaxee première tranche ba bi ñuy tabax deuxième tranche ba troisième tranche ba ñun ñëpp ku nekk am fi sa kër macha allah ba Chalter ba fële ñoom Adja Daba ànd itam ñu koy sant di ko gërëm ci taxawaayam. rafet na dafa ànd boo ko gisee muy dem rek xamal ne lu jëmale jigéen ñi kanam ci lay dox yàlla ko yàlla may gudd fan li mu wax ci digganteem ak sam papa Rawaan axakay wax na dëgg yoonu màkk bi itam bu taxawee noonu la ciy mel bi ñuy inscrire grande mosquée sam papa Rawaan dénk ko nag lu bëri si jigéen ñi ak madame Niang yàlla ko yàlla may gudd fan ak wér yaa booy man de kontaan naa mbaa kontaan ngeen yéen ñëpp wallaay jërë ngeen jëf kon ñu jox Pape Seydina Mohamed waaw nee na baax na lépp mat na dama ko ne woon mu tënk waaye comme guddi na léegi ñu ngi leen di delloo kàddu gi